yalla na de Ko day rak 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 day rak
ndox nak enday gëna rafet enday top sun tay ma ci gis ben enda boy yaakaar na ci gis na ba sa mëna ci enday ci wagn avant ñi ngay def comme non dimanche bo bu bes ñooñu avant wagn avant ñu ba am rek gore le mais dañ leen opère on enday nak lim ko da opère da may wi non non ñi opère mo Sénégal bo waxta nak benn way ci benn ci net way li wara expliquer won boy ñu xol bi yu doon li wara expliquer won mais ci wax waxtaan ci internet Facebook benn ci ba bëgg ne jigen la wax ko dëgg dëgg goor jigen bi la nga da def ay wël fa ay wël ka ci yëp kambe non yëp kambe dafa dafa li quoi dama xaw mo jigen ñu sol yoy non rek parce que yow do dem sol yoy ba affaire yoy non mo gën nga bay li ngay def dëgg dëgg goor jigen non dafa mom mo bëgg dafa ko mu jigen dafa opéré wu pour kon tay jigen du ko affaire la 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 on to ñëna tay ci do ba ba YouTube ngeen dem YouTube da mën da nek yow wër nga yow am na tay yow deug ma am na lolou may xun sa muskil ha ane wax ya rek xun sa muskil ha eh lolou am na lolou am na eh lolou miracle deug yow ñaar wuy may wuy len may lolou deug la ver ver wuy len ñu ngi ci sharia sax neena ñoo duñ nek imam mais yalla nga bindu lool lool kay go jigeer amna lool kay go jigeer wi ma nit ki mo koy def ko ñu dina na man nga la def ko yow nga ñu gëna bëgg yalla gën ca dal mu ne mom la la gëna bëgg go jigeer yalla go jigeer yalla ko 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 ñu xam la mo def goor jigen deug ak li ñu kay manam ba yahju jox mahjuj waji fi jigen ci far la ñu ci far la ndu lo xamanteni ci wacci la ciow lool interel radullah am de door yalla dayam radullah man ko am na le lolu wax deug la amna mais wala lolu amna radullah ñal la ngay ngay gisi adama ba ñu ci daan buru no ngay ni nga am ni ah ban nga bindé di encourager ñi def ci di ko fa degana la ñu jiraan pour nous nek mais ñu ñoo nek mo bu ñoo rek ci ko nek ko ay nit yo xamantene yu ñew la nga jakarlo nit yo dina ñew ñu doome kon ay doom ara wala kon ñoo wala ci da ko wala ko dina la mais ñoo mu na ñoo ñew ni par exemple ñu ray ben ya xam nga nit ñoo ñu mara ko do ta pour ñu top le ñu ñu ko len topé mom ya mu ñan la ñoo lu Al-Quran lol ilmu sal ko la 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 la
Monde bi mo fay jéxal na yow
Ah, ñu ñëwaat ko yéne ñu ñëw.